maa ngi leen koy wax léegi ne Israël day guerre bii mu dox diggam ak waa Hamas ak waa Hezbollah yombul ci moom de métti na ci moom lool rawatina nag ci semaine bii nga xam ne kon wala weer wii nga xam ne kon ci la ñu génn ñoom waa Israël seen digg ak waa Hamas nee ñu day mois d'octobre gii ñu génn moo nekk weer wi gën a tar ci Israël dépp bi mu tàmbalee xeex ak waa Hamas ca octobre wala muy octobre 2024 wala 2023 xam nga 7 octobre la Hamas attaqué woon Israël weer yi nag bi mu dellu siwaate daa mel ne kon gaa ñi dañoo gën a taral mbir mi ndax kat nee ñu weer yi li ci Israël dund mooy li gën a tar depuis 7 octobre gële ñu tàmbali woon guerre bi bu ñu sukkandikoo ci Yediot Ahronot kër sa xabaar la gu nekk fële ci réewum Israël ñoo ko daal di xamle ñu wax na daal ci weeru octobre wii ñu génn Israël ñàkk na ci ay soldats ak i civil toll ci 88 personnes yoo xam ne ñenn ñi ay soldats lañu ñii ay civil lañu Israël ñàkk na ko ci guerre bi mu dox diggante mag waa Hamas ak waa Hezbollah di firndeel kon tar goo xam ne tar na ko ci ñoom lool ci weer wii. wax nañ sax na ci weer wii weer octobre wii 19 soldats yu réewum Israël faat nañ ca Bande Gaza weeru octobre wii Israël ñàkk na ci 19 soldats fële ca Bande Gaza loolu kon di firndeel li may wax ne kon weer wi tar na ci ñoom lool. kii kilifa la woon ci armée bu réewum Israël moom ab commandant la dafa amoon ay gaañu-gaañu ca Bande Gaza ci weer wi ñu génn weeru septembre la amoon ay gaañu-gaañu waaye mujj naa faatu mujjee naa ñàkk bakkanam ginnaaw bi nga xamee ne kon amoon na ay gaañu-gaañu ab capitaine la bokk capitaine damaa jum na commandant mais capitaine la benn capitaine armée bu réewum Israël dafa amoon ay gaañu-gaañu ci xeex yu am fële ci Bande Gaza diggante seen digg waa Hamas buñ sukkandikoo ci kër sa xabaar gi Israël nag nee ñu moom kon kooku mujjee naa faatu ñàkk bakkanam ci gaañu-gaañu yi nga xam ne daboon na ko daañu leen kon dugalal léegi photo bi ngeen gis ko moom kon ñàkk bakkanam fekk si kon yeneen kilifa yi nga xam ne kon Israël ñu ngi koy ñàkk ci guerre bi ba tey am na juróom-ñeenti soldats yi juróom-ñeent ci doomi réewi Israël yu am ay gaañu-gaañu juróom-ñeenti nit 9 personnes yu am ay gaañu-gaañu ginnaaw ab roquette bu nu sànni ca fa ñuy wax Galilée nag suuf la gu nekk ca Israël roquette bi nag ñoo ngi njort ni ca Hezbollah la jóge imma mu jóge ca Hamas rek par lu ñu mën a xew daal juróom-ñeent ci ay doomi réew Israël am nañu ay gaañu-gaañu tey jii ginnaaw ñafaatu woon démb ndax ab missile mu mel ne kon daal lu mën a xew te daal guerre bi tar na lool ci waa Israël ci jamono jii li nga xam ne la ñu gis donte nag ñoom ca ñaawteef wa ñu nekk rek ña nga ca di faat ay civil loolu sax bokk na ci li koy firndeel xabaar bii ndax kat dañoo wax ne ca Liban dip bi guerre bi tàmbalee léegi bis bu set lu mu gàtt Israël dina faat benn xale ak itam lu toll ci fukki nit ñoo xam ne danañ am ay gaañu-gaañu bu ñu sukkandikoo ci UNICEF chaque jour benn xale dina faatu ak itam fukki xale yu am ay gaañu-gaañu Israël dina faat benn xale waaye itam dina itam def teg ay blessures lu toll ci fukki xale foofee ca Liban maanaam bi set daal xale dana faatu ak fukki ñu am ay gaañu-gaañu jaare ci opération yi nga xam ne moom la Israël di def ci fi nga xam ne moo di ci Liban di wéy di faat ñi nga xam ne kon ñoo di askan wa nekk fële ca Liban comme nu ngi koy defee fële ca Bande Gaza Netanyahu nag mooy dànkaafu Iran Netanyahu dafa am discours bu mu amal 31 octobre démb ilimaan ji réewum Israël moom day ma ngay avertiser waat Iran nee na daal armée bu réewum Israël am nag maanaam capable na mën na ko fu mu mën di doon ci territoire bu réewum Iran mën na fa attaque mën na kaa bombarder bu ko jaree mi ngi xamal waa Iran daal ne leen ki seen suuf fu mu mën doon ci benn suuf seen biir suuf rek Israël am na capacité attaqué ko saa yu ko jaree te bu ko jaree dañu ko def loolu daal la ñu daal di kon xamle waaye itam daal moom premier ministre bu réewum Israël di Benyamin Netanyahu bëgg-bëgg boo xam ne am na ko ngir nag bloqué programme nucléaire bu Iran programme nucléaire bi daal nee na bëgg na koo bloqué xanaa kon loolu mooy da koy bombardé daal moom nee na fu mu mën di doon n'importe quel point en Iran mën nañu koo attaqué bu ko jaree loolu la kon daal di xamle moom Benyamin Netanyahu mii nga xam ne mooy premier ministre bu réewum Israël kon loolu mooy xabaar yi ñeel bitim réew bu nu julli jee ba ñëw incha allahu rabbi ñëw ak yéen ci xabaar yi ñeel biir réew mi seen kolte mooy sunu sax jërë ngeen jëf